yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci xadis boo xamante ne Abu Daawud ak Tirmidi yëpp solo nañ ko. saxaabi bi ñu wax Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. moom Amr mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan bëri lu muy waxtaan ak man te su ma doon wax daf may déglu attentivement ba damay foog ne sax man maa gën ci saxaaba yi. ba bés ñëw na sax Amr di ko laaj ne ko maak Aboubacar kan moo gën yonent bi nag Aboubacar. maa ko Umar kan moo gën mu ne ko Umar maa ko Ousmane mu ne ko Ousmane maa ko Ali mu ne ko Ali. Amr continué di laaj mu ne képp ku mu ko laajee yonent bi ne kookoo gën mu ne ba mujj gi ma ne aka neexoon ma bañ a laaj. waaye lan moo ko poussé ci laaj boobu mooy attention bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox importance bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox mooy kañ nit buy wax nga déglu ko may ko importance daf koy may confiance ci yow. daf koy may mbëggeel ci yow te dafay permettre mu mun a wax ak yow aisément sans problème. te loolu la alquran jàngale ba tey boo demee ci suratul mumtaxana ci siira bi nga xam ne yàlla waxee na ko ci laqad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha baatu samia yàlla daf kaa conjugué au passé mooy maadi c'est comme si que yàlla daf kaa ñàkkal fayda waaye ba mu eggee ci taxaawur mooy waxtaan yàlla dafa ne wallahu yasmau taxaawurakuma man yàlla maa ngi déglu seeni waxtaan. kon toujours nañu xam ne solution moo ngi génnee ci waxtaan mais pas ci werante ak yuuxu wante ak ñàkk déglu wante. yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu Ali Imran mu ne ko walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik bu fekkoon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga nekk ku xat ku bëri problème ku jafe mu ne kon xamal ne saxaaba yi duñ la wër maanaam duñ ñëw di la teewlu ne sa wax ju neex ak sa oyof moo tax ñu lay déglu. yàlla waxaat ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana suratu nahl yàlla ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga woote jëme ci sa yoonu boroom ci sagesse ak bienveillance mooy ci waxin bu rafet. xatta firawna lu mu bon ba yàlla di yónni Muusa ci moom daf ko ne fa quulaa lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha boo demee wax ko wax ju nooy wax ju lewet amaana mu fàttaliku wala sax mu ragal. dafa bokk sax ci booy waxtaan ak nit nga bañ ko won ne damaa jàpp ne yow nekkoo ci dëgg man maa nekk ci dëgg. hatta shariatul islam loolu la jàngal mooy bul wone ne man maa nekk ci dëgg boo xamante ne du ma la nangul déedéet da ngay may nit ki majaal bu mu waxee. yàlla wax na ci alquran ci suratu saba qul man yarzuqukum min alsamawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam booy wax ak ñoom sax booy conclure neel xam naa ne daal man wala yéen kenn ci ñun moo ngi ci njub keneen kaa ngi ci réer bu bir. bu yàlla demee ba mu da wax yonent bi neel soit yaa ngi ci dëgg wala yaa ngi ci réer mooy yaa ngi ubbil keneen bi point d'interrogation boo xam ne bu toogee dana analyser waat wax ji. kon nañu xam ne werante du wut solution déglu wante waxtaan toujours mooy solution muy ci diine muy ci mbiram àdduna muy lépp loo gis mu sotti waxtaan moo fa jaar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man maa gàddul néeg nit ci digg aljanna bu bàyyee werante donte moo nekk ci dëgg.